asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di dalal suñu gan ñu jógee Nioro mi Marème Ba ak Ndeye Fall ak Sewa Kane ak ki nga xam ne moom la àndat mu jël moo yore vidéo bi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen wax bisimilah fii dal leen jàmm fii ci Kër Maba Diakhou li leen fi indi nag ma di leen xamal yéen jigéenu Kër Maba mooy affaire yi Covid 19 bi parce que Covid 19 bi dafa sonal nit ñi. ba taxoon ñu créé groupe bi nag ministre Ndeye Saly Diop ak Awa Gueye honorable Awa Gueye ak honorable député Jéema Ndiaye Ba ñoom ñoo créé woon groupe bi ñu def ma point vocal fii ci Kër Maba Diakhou ñu bokk ci groupe bi nag département Nioro bi yëpp ku ne def nga sa participation léegi nag biñ ko dajalee ñu Jéema Ndiaye yóbbu ko ci préfet ñu réceptionné ko moom monsieur le maire Ablaye Ba demoon naa ci réception bi. léegi nag biñ paree ñu ne dañ koy tasaare ci communes yi nag ma bëgg ñu respecté seen bopp xam ne ñëpp la ñuy dimbale ndaxte feebar bi garaaw na garaaw boo xam ne dañoo war di takk max di raxasoo saabu ak eau de javel ndax feebar bi mën fee jógee loolu mooy seen tànk moo taxoon ñu ñëw fii ñu yebal leen pour ñu ñëw commune bu nekk dañ fa dem 15 communes yëpp dañ jox ay max di leen wax ne Jéema Njaay ba ñu ngi koy gërëm bu baax ndaxte lii nii yàlla ak moom la. moo créé groupe bi département Nioro bi ñun ñëpp pour ci wér-gu-yaram parce que wér-gu-yaram ci la nit mën a bànneexu. asalaamaaleykum maa ngi nuyu commune Kër Maba Diakhou kenn ku nekk ci turam ak santam rawatina jigéen ñi toog fii tey ndax tey ragal defe naa ne jigéen ñi ñoo aye di tàmbalee sama nuyoo rek ci monsieur le maire ndax dëkk boo ciy dugg. il faut da ngay jaar ci borom dëkk ba te monsieur le maire mooy borom dëkk bi ñëwee fekkuñ ko fi aussi laajte nañ ko ñu ne mu ngi mairie dem nañ ba mairie fekk ko fa mu dalal ñu tatagal ñu wax ju rafet macha allah ne dina au conseil des collectivités territoriales mi Mariama Sakho mu ñëw fi réceptionné masque yi nag li ko tax a jóg mooy dafa am benn initiative boo xamante ne ministre de la femme de l'enfant et de la protection de l'enfance muy madame Ndeye Saly Diop Dieng moo defoon initiative bi mooy lan ne nañ def ay masques nañ confectionner ay masques à travers le Sénégal tout le Sénégal bi mu xalaatee idée bi tamit nit ñi rafetlu ko kenn ku nekk indi ci sa doole lu waay am mu dugal ci moo xam muy 500 muy 1000 francs muy 10 000 muy 100 000 et cetera lu waay am rek mu dugal ko ci jigéen ñi kenn ku nekk dugal ni sa loxo mais ci kaw loolu dafa am organisation boo xamante ne moom lañ def. ministre de la femme dafa jël région yi nekk ci Sénégal yëpp mu jël ay points focaux mu teg ko ci région bu ci nekk suñu région muy Kaolack ñu teg fa ku ñuy wax Awa Gueye moom mooy point focal région de Kaolack Awa Gueye tamit organisé wu département de Kaolack am na ku mu fa teg département de Guinguinéo am na ku mu fa teg département de Nioro mu teg fi honorable député Jéema Ndiaye Ba Jéema Ndiaye tamit rafetlu initiative bi créé li ñuy wax groupe WhatsApp boobu mu créé xam nañ ne feebar bi. dem yombatul kenn mënul dem kenn mënul ñëw léegi mu ne na créer groupe bi pour nit ñi di ci mën di waxtaan di ci sottante xalaat di ci indi ay solution loolu moo waraloon temps yi yëpp ñu nekkoon ci confection de masques yi defar ay masques ba mbaa ñu réception bi mu commencé au niveau national par madame la ministre biñ paree Awa Gueye Kébé au niveau régional mu réceptionné au niveau départemental vendredi bi passé honorable Dieng réceptionné sous la présidence du préfet ak monsieur le maire bu Nioro biñ paree nag ñi def séddale bi ci communes yi nga xamante ne moo ŋànk département de Nioro tey ñu jógoon ñëwoon indi masque yi commune Taïba Niassène foofu lañ jógee biñ fa jógee ñu ñëw fii tey indi ko commune Kër Maba Diakhou masque yi nag nekkul ne pour joxe ko nit ñi denc ko la parce que seetlu nañ ne fi mu nekk nii nit ñi takkatuñ masque lu bari alors que fi mu ne lañ gën a war a mën a takk masque ndax feebar baa ngi gën di yokku ubbi nañ buntu wi transport baa ngi dem nit ñaa ngi dem nit ñaa ngi ñëw te ku la jox masque pour nga sauver sa bakkan yow yaa ci war a jiitu kon nag nañ leen takk masque yi jàppale suñu bopp jàppale suñuy askan tey nag ñu indi woon loowu 1600 masques moom lañ indi loon ñëpp nag yemuñu parce que ñu ngi xool village yi xam nga Taïba Niassène village yi fa nekk moo gën a néew village yi nekk ci Kër Maba te Kër Maba ñu indi leen 1600 masques Taïba ñu yóbbu leen 800 masques donc noonu lañ defee répartition bi ci commune yi yëpp.